وسلم على سر الخطاب والسماع مركز الفهوم والمعاني سيد الوجود سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. ترجع رسائل جواهر الرسائل جواهرة benn qualité la ci qualité or yu xawee daraja yi. jawaahir bi ñu ko waxee nag mooy jamaa bi li réew ay yu bari bàyyi lettre bu mu bind rek jawhar la wutu ngalam boobu la ndax wax yi ciy nekk wax la yoo xam ne li mu lamboo ci maana alquran la ak hadis ci déggin bëgg na xóot kon bu bàyyi bindee dem bind yooyu rek lay feeñal kon lettre bu mu bind mu jëm ci ay taalibeem lettre yooyu la ñuy wax ay jawaahir ñoo ko bindoon ñamu tollooloon ci jamono booba ñu doon gisee jëmmam ja waaye nañ jàpp ne ñun nga ko bind ko tey jii ñu jàng lettre bi kenn ku nekk na jàpp ne yaay ki ñu bind lettre bi mu jëm ci yow. lettre bi njëkk ci téere bi ay ndénkaane la. téere bi dafa am lu ñuy wax muqaddima ki nga xam ne moo def téere bi mu ngi dëkk Nigéria dëkk bu ñuy wax Maiduguri ñi koy dàkkantale ci abul fathi waaye bi yàlla baaxe la ci réew ma mu am xam-xam bari mbooloo lool di leen jubal ci yoonu faydu bi jubalin koo xam ne ndi ko ci yàlla may rëy na ba tax ni koy dàkkantele ba tey itam abul fathi bàyyi ubbee gi kon moom moo dajale lettre yi bu muy téere tuddee téere bi nag jawaahir rasaa'il ci digalu bàyyi nag la ko dajale bàyyi ko jox ndigal dajale téere bi dajale lettre bi muy téere bi kon lettre bi ci njëkk bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim fa ila al-akhi al-habib al-faqih al-adib al-arid Muhammad Mustafa ibnu Thierno Thiam ci kooku la bind lettre bi mu jëm ci moom waaye nee naa kenn ku nekk nag na nga jàpp tey ne yaay waa jooju bu benn lettre bi ci turu yàlla ne ci la ñuy tàmbalee lépp lu ñuy wax lu ñuy jëf arrahmaani yàlla mi xiwal mboolem bindi fi ci àddina rahim kay xiwal ña ko soob àllaaxira ne mboolem xaaji cant yi ñeent rabbil alamina yàlla mooy ko moom mboolem xaaji cant alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent lillahi nekkal na yàlla rabbil alamina moom mii boy alquran kenn ku nekk lay la ci yow ki yërëm mboolem bindi fi ci àddina rahim kay yërëm ña ko soob alaxira wa sallallahu ala sayyidina muhammadin jullit yàlla yal na nekk ci sunu sang muhammad ak qadrihi wa miqdaaril azim ca nekkin ba dëppoo ak darajay muhammad fa yàlla daraja ji nga xam ne ju koy la fa yàlla kon lettre bi mu ngi jëm ci sama mbokk di sama soppe di borom xam-xamu fiqhu di koo xam ne ku adib la adib mooy ku am yar wala bu nga ne adib mooy ku xam njàng ko mën a wax li ñu naan lettre kon am na ñoo xam ne seen njàng xam-xam ba cay gëstu xam-xamu adab lañ koy woowee ci arab kon ki lettre bi jëm bàyyi tuddee na ko adib tuddee na ko arib mooy koo xam ne ku mën la muy def la day def te la muy def mu mën ko lool kon Mouhamadou Moustapha moo xam ne doomu Thierno Thiam la moom la bàyyi bind lettre bi jox ko takk yu rafet yooyu di faqih adib arib mais àq la boo xam ne habib la soppe la assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu li topp ci gannaaw nuyoo bii yëlii dana topp ne bi an la mu xamle mooy xamle ne bi an ataani rasuluka sa ndaw li nga yónni mu ñëw ci man yegsi na waqaftu ala maktubika jot naa li nga xam ne mooy li nga bind mu jëm ci man muy ab lettre bu mu bind bàyyi wa
farixtu bihi te bég naa ci itam wa inni astawdiuka allaha alladi la tabiu wadaiahu wa inni naka man bàyyi astawdiuka allaha maa ngi lay dénk yàlla alladi yàlla mi nga xam ne laa tabiu du sànk mukk wadaiahu ay ndénkaaneem yàlla ku ko dénk lañ ko dénk di nga ko jot ci nam gën a rafetee fa nga ko soxla di nga ko dénk daal ba loola faat wa usika maa ngi lay dénk bi taalluqil qalbi ci aj sa xol billahi ci yàlla fi saa'iri xarakaatika ci mboolem sa yëngu wa sakanaatika ak sa dal maa ngi lay dénk sa xol fu mu toll na aju ci yàlla ci mboolem sa yëngatu ak sa dal fa kun lillahi na nga nekk ngir yàlla foo toll rek nekkal ci yàlla fa kun nekkal lillahi ngir yàlla wala fa kun nekkal lillahi ci yàlla loo ci wax noonu la man kaana lillahi kaana laahu lahu man kaana képp koo xam ne dafa nekk lillahi ngir yàlla kaana dana nekk allahu yàlla lahu nekkal ko wala man kaana képp ku nekk lillahi ngir yàlla kaana nekk allahu yàlla lahu ci moom itam ku nekkal yàlla yàlla nekkal la wala ku nekk ci yàlla yàlla nekk ci yow wa axraja génnee na wala wa axrij génneel jamii al xalqi mboolem mbindeef yi min muamalatika ci sa jëflante lil xaqi ci dëgg lil xaqi ci yàlla mboolem sa jëflante ak mbindeef yi wala mboolem sa jëflante rek na nga ci génnee mboolem mbindeef yi wa axrij jamii al xalqi min muamalatika lil xaqi génneel mboolem mbindeef yi ci jëflante booy jëflante yàlla li ngay jëflante yàlla bu ci benn mbindeef bokk wa nafsuka te sa bakkan sax de wala wa nafsuka sa bopp min jumlatil xalqi mu ngi bokk ci mboolem mbindeef yi yow sax ci mbindeef yi nga bokk sa jëflante yàlla génne ci mboolem mbindeef yi te yow sax ci nga bokk qul lillahu duma zarhum fi qawlihim yal'abun yow daal waxal ne allah da nga bàyyi ña nekk ci seen fo ñu nekk ci seen fo te nga nekk ci dëgg te yàlla dëgg qad alimta xam nga wala qad alimtu xam naa ne anna allaha naka yàlla jaala def na al istigaala soxlawoo bi gayrihi ci kudul yàlla rawdan muy xuus wala ayban ak fo yow xam nga wér ne yàlla lépp loo xam ne jëflante la bu ñuy jëflante keneen ku dul moom rek loola solo loola jaaxaan la kon wal yëkkun na nekk lakka ñi yàlla cheytaane ñaari sëriñ yow na nga am ñaari sëriñ cheikhu ka fi zahiri sëriñ boo xam ne dafay nekk di sa sëriñ ci zahir ij'alhu na nga ko def alkitaba wa sunnata na nga koy def muy alquran ak sunna sa sëriñ ci zahir ne alquran ak sunna wa cheikhu ka sa sëriñ nag fil baatini ci baatin cheikhuna mooy suñu sëriñ Ahmad Tidiane radiallahu anhu foo toll na nga am ñaari sëriñ sëriñu zahir sëriñu baatin sëriñu zahir mooy alquran ak sunna sëriñu baatin mooy cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu anhu wa huwa moom Cheikh Ahmad Tidiane maaka mu ngi ànd ak yow daa iman ba faw foo nekk rek mu ngi ànd ak yow fal wasailu moyens yi fal wasailu jokkuwaay yi wasailu ay jokkuwaay la rek fakkat dong jokkuwaay la rek waaye li fi nekk Cheikh Ahmad Tidiane fi nekk te du fi jóg mukk doon naa leen ko wax léegi suñu tàmbali waxtaan moom rek fi nekk bul gis kenn ku dul moom wal muraadu lu mu ci namm maa qultuhu mooy li nga xam ne wax naa ko lakka ñu yàlla li mu namm ci wax bi mooy li ma la wax rek kon waxtul nëbbal fi rakk sa mbóot da ngay nëbb sa mbóot mbóot nag mooy lan mbóot mooy lépp loo xam ne ñëpp jagowuñu ko rek kenn ku nekk am nga mbóot yàlla baaxee na ay jaamam jox leen loo xam ne jox ko ñëpp ndax nit ñi ay xam lañu ak ay xaas ak ay xaasatu xaas jullit ñaa ngi borom imaan ñaa ngi
borom ihsaan yaa ngi kenn ku ci nekk la la yàlla baaxee bu ko baaxeewulee sa morom bul tax mukk nga xeet ci sa morom ma nga xam ne yàlla jox ko loola santal yàlla ci lim la jox boo mënee wummat ka nga xam ne yegseegul fi nga yegg ci yoonu teggiin bil hikmati wal maw'izati al hasana ci nam gën a rafetee ci nam gën a nekkee yar baax na wummat ko ci ndànk indi ko waaye bul ko xeebal la mu nekk ba mel ni koo xam ne donc bëgg a rékkite la mu nekkoon te doo ko mën a indi ci lii nga xam ne muy dëgg kon nëbb mbóot daal bu ko waxee lu yaatu mbir la nëbbal mbóot yàlla baaxe na la yow mi nekk di taalibe bàyyi nga xam yàlla xam tur yàlla jégg ci xam xaqiqatu muhammadiya xam xaqiqatu ahmadiya yooyu ay mbóot la yoo xam ne du ñëpp ko am bu la yàlla baaxee nga jot ko bul foog ne ndax ñëpp yeyoo nañ am bul di def mbooloo moo dugg waxee ko fa jëriñul da lay lor te day lor ñi lay dégg day lor ñi lay dégg wat fan na nga sul maa awlaaka allahu bihi li nga xam ne yàlla méngale na la ko li la yàlla baaxee xamal la ko na nga ko sul na nga ko sul fan mooy bàmmeelum mbóotum góor yàlla yi nag muy dënn yi bu nee sulal doo wax ci suuf sul ko waaye sul ko ci sa dënn bi la yàlla baaxee mu nekk nga denc ko ba sa làmmiñ bu mu koy feeñal jamono bu nekk bul koy manifesté wu ci kanam mbindeef yàlla yi foo toll kon li la yàlla baaxe méngale la ko min sirri rububiyyatihi ci mbootum borom nekkam di borom bi mbootum nekkam di borom bi moo yàlla mbóot yooyu mu la baaxee la wax ne nëbb ko hatta yuzhiraka allahu ba yàlla feeñal la ndax toog di feeñali mbóot yooyu day mel ni da nga bëgg yow ñu xam la ne yaay waa ji foo toll ne man la di nekk li yoo xam ne yii sax amul loola baaxu ci yow mi koy def toogal rek di la yàlla baaxe nga denc ko ci sa biir ba yàlla feeñal la bu la feeñalee feeñ googa kenn du la mën a nëbb di nga feeñ kon feeñal mbóot bokkul ak gént goo xam ne yàlla baaxe na la gént lu wan la ci alamul xëy bi loo xam ne yegg seegul ci sa mbir wala boobu sax baaxe na la wan la ko te gént rek nga ko mën a xamee ñu xamal la ci sa maqaama du loolu la ñuy wax ne bul ko feeñal nga toog ak ñoo xam ne war nga waxtaan ak ñoom sant yàlla nga nett li leen lenn ci si mbir yooyu yàlla baaxe la ndax nekk waaye loolu it du ñëpp nga ko war a waxe am na ñu ko moom ak ñu ko warul moom naka noonu sa sëriñ yàlla xamal ko maqaama boo xam ne yàlla yéegal na la ci te yow xamaguloo ko mu xamal la ko loolu it mbóot la te yàlla day xamal léeg-léeg sëriñ lenn ci dara maqaamay taalibe yi bu la ko sëriñ bi waxee itam mbóot la ci mbóotu yàlla yi duñ la bul ko waxtaan waaye boo koy waxit wax ko ci ña ko yeyoo lii mbóot yi yàllay baaxi jaam daal bari na waaye lu mu ci doon boo koy wax ko ci ña ko yeyoo loolu yëpp bokk na ci fulal mbóot yi muy wax fa innahu naka liy mbir tey mbir fa innahu naka li am dëgg man tasaddara képp koo xam ne dafay feeñal lil mashayiqati ci ak cëriñ kuy jéem di feeñal ak cëriñ qabla wujudil izni njëkk mu amal ndigal minallahi mu jógee ci yàlla ku jéem a feeñal nekkam di sëriñ te amagul ndigal lu jógee ci yàlla def ko muy sëriñ day an sànq na diinahu diinaam wa dunyaahu ak addinaam mu ngay sànq addinaam ak diinaam waftadaxa te wuri na waftadaxa te wuññi na waftadaxa te weer na boppam bayna abnaa'i jinsihi ci diggante ay doomi xeetam mu ngay weer boppam ci biir nawlem wa in azharaka allahu bu fekkee ne yàlla feeñal na la fala maania li ataihi kenn mënul tere lim la jox mooy ci yow bu la yàlla feeñalee feeñal nga kenn moytu ko la fokk nga feeñ ku la bëgg a gën a nëbb itam gën a nëbb nga ci lu gën laa feeñal rek walakin li fi nekk hubba zuhuri bëgg feeñ
qabla ibaanihi njëkk waru feeñ yax taw dana dagg ak du war a feeñ bëgg a feeñ te fekk feeñ jotagul ci yow nag dana tee nit ki ba dootu feeñ dana xañ nit ki feeñ dénkaani yu am solo lu tax lima fii ngir li nga xam ne nekk na ci bëgg a feeñ te feeñ jotagul min haddi nafsi ci cëru bakkan loolu cëru bakkan la bakkan doomu aadama moo koy xiir ci yu ni mel te bakkan bëri na bu mu nekkee di noonu boromam fa in axfaaka allahu bu fekkee ne yàlla nëbb na la fal xafaau nëbb ga xayrun laka moo gën ci yow bu fekkee yàlla daf laa nëbb feeñuloo nëbboo gën ci yow bu feeñ amee rek mu ci baax kon bàyyil yàlla li mu bëgg ci yow rek mu wéelu wa in azharaka bu fekkee ne feeñal na la foofu wa moom feeñ nga xayrun laka moo gën ci yow yàlla am na jaam yi mu tànn feeñal leen ci kanam jaam yi kenn ñu leen nëbb fokk ñu feeñ ndax seenu feeñ jëriñ la ci jaam yi am na ñu mu nëbb seenu nëbb moo nekk njëriñ ca ñoom nekk njëriñ ca jaam yi kon niñ gërëm la yàlla àtt ci ñoom te bu ñu yóotu lenn ci ñaar yi yëpp mu tudd laa turit bul bëgg mukk illa ma arada allahu lu dul yàlla bëgg bul bëgg yow mukk lu dul yàlla bëgg fa man araada ku bëgg na az-zuhur a feeñ fa huwa moom abdu zuhuri jaamu bëgg a feeñ rek la jaamu feeñ la ku bëgg a feeñ nekkatul jaamu yàlla jaamu feeñ la wa man araada ku bëgg alxafaa a nëbbu fa huwa moom abdul xafaa jaamu nëbbu la nekkatul jaamu yàlla jaamu nëbb la wa man lam yurid ku bëggul nag illa ma araada allahu lu dul yàlla bëgg fa huwa moom abdullahi mooy jaamu yàlla xam ci dëgg ki bëggul feeñ bëggul nëbb kooku mooy abdullahi kooku mooy jaamu yàlla kooku moom yàlla rek la gis yàlla rek lay jaamu bu yàlla nammee ci moom feeñ bu baax feeñ a gën ci moom dana ko feeñal feeñ a gën ci jaamu yàlla yi koy gis ba xam ne feeñ bu yàlla nëbbee ku yàlla nëbbee nëbboo gën ci moom nëbboo gën ci jaamu yàlla yi na gërëm nëbb nga nekk ci jaamu yàlla kon fal aarifu billahi ku xam yàlla ki man taraka mooy ki nga xam ne bàyyi na muraadaati yi ay bëgg-bëggam di muraadil xaq ngir bëgg-bëgg yàlla aarifu billahi mooy ki bàyyi lépp luy bëgg-bëggam ci bëgg-bëgg yàlla lu yàlla bëgg rek loolu la bëgg kii mooy aarifu billahi waqul waxal li haadi ñeel haadi waxal haadi xam ngeen Mouhamadou Moustapha doomu Thierno Thiam moom la bàyyi bindoon lettre te kenn ku nekk jàppal ne yaay moom la ñu waxoon moom la bàyyi di wax nag ne ko waxal haadi inni naka man waaleykum asalaam wa rahmatullah inni naka man azintu lahu digal naa ko fi an yulaqinaka sira ziyaarati bootum ziyaara waxal haadi sama taalibe la boo xam ne xamal naa ko jox naa ko ndigal mu xamal la liy firu ziyaara te yéen xam ngeen liy firu ziyaara kon bàyyi wax na haadi wax na Mamadou Moustapha mu dem ci haadi mu jox ko ndigal ci firu ziyaara foofu moom firu ziyaara saalisul asraari mooy ñetteelu mbóot yi mooy ñetteelu mbóot yi xam ngeen ko ngeen yem ca loola boo fii nekk na ci ñetteelu mbóot yi di turu ziyaara al ismu tur wi alxaas bi nga xam ne moom lañ jagleel bi maqaami cheikh ci maqaamam cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu wasallim minni ala alxalifati wasallim na nga nuyoo wasallim minni na nga ma nuyul ala alxalifati xalifa Habibullahi Seck Habibullahi Seck xalifa Habibullahi Seck nuyul ma ko wa inni naka man atlubu maa ngi sàkku minhu ci moom bi Habibullahi Seck addu'a ak ñaan as-saaliha bu yiw maa ngi sàkku ci moom mu ñaanal ma ñaan bu baax wasalaam lettre baa ngi nii jëm fii ngeen ànd ak jàmm kon gis ngeen ba léegi ne képp ku baax day soxla woo ñaan ci ñu baax ni te ñi baax bari nañu di leen yóotu ñaan ci ñu baax ni ñu ñaanal leen ku ko def yaa ngi def loo xam ne dëppoo naag sunna
ndax yàlla def ko nag sax farata lay wax ndax julli ci yonent bi du lu dul ñaanal yonent bi ñaan goo xam ne nag du tax ñaan mooy tax yonent am lu baax am na ko ba pare waaye ñaanal ko mooy yow nga amee lu baax ci yonent bi nga ñaanal déggee nañ ci waxi baay ji neen na wax taalibeem bi wala mbokkam mi wala soppeem bi na ko ñaanal kon ba tey gis nañ ne ñu baax nit nañuy bëgg ca ñu baax ne ñu ñaanal leen di leen ñaan lewante yéen yàlla nangu suñuy ñaan lettre baa boobu wakkata ba bind na ko Ibrahima ibn Alaaji Abdullahi Tijaani Alaaji Ibrahima Ñas doomi Alaaji Abdullahi Ñas askanee boppam ci tariqa Tijaan moo ko bind am 1348 hijriya alfayda di Kouti la ko bindee ci yawmil arbaa ko ci yawmil arbaa bi bisub alam boobu mooy lettre bu njëkk ci joor rasail lettre bu ñaareel bi tey bismillahi rahmani rahim niñ ko firee woon rek wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim wa sallama alhamdulillahi alladi alhamdu mboolem xaaju cant yi ñeent la lillahi nekkal na yàlla mi kenn alladi yàlla mi nga xam ne jaala def na mutaabaata awliyaihi topp wëliyum yi falaaxan muy texe wa salaaxan te muy ab yiw wa mahabatuhum mu def bëgg leen wa taazimuhum ak màggal leen wa imtisaala awamirihim ak topp seen ndigal rabaaxan muy tonu wa najaaxan te di ak mucc ak texe yàlla def na loolu ne képp ku topp wëliyum yi da nga am ak mucc da nga am ak yiw ku leen bëgg màggal leen topp seen ndigal di nga am ak tono di nga am ak mucc wasalaamaani ñaari salaam yi ala sayyidil kawnayni na nekk ci ki nga xam ne mooy sangu ñaari way nekk yi ñaari àddina yi kawnayni sayyidil kawnayni mooy yonent bi xam nga yàlla dafa yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci nit ak jinne kon yonent bi mooy sangu nit ñi mooy sangu jinne yi moom mi nga xam ne alqaa'ili moo wax maa wax joo xam ne maanaahu lay maanaa wax ja mooy bunniyal islaamu ala xamsi qawaida yonent wax na wax joo xam ne maanaa wax ja mooy lislaam yàlla ko tabaxee ci juróomi ponk shahaadataani ñaari seede yi seede ne kenn nekk ku dul yàlla seede ne muhammadu mooy rasulullah shahadatu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah ñaari seede yaa ngi ñaari baatu seede yaa ngi kon islam ponk yee juróom ba ci njëkk mooy gëm nekku yàlla gëm nekku yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa iqamatul xamsi ak taxawal julli yi juróom muy ñaareelu ponk wa siyaamu ak woor weeru koor wa zakaatu ak génne asaka wal xajju ak aji makka li nga xam ne jamonoom la ñu nekk nii liman ci képp koo xam ne istataa man na ilayhi ba dem ca néegub yàlla ba sabilan ci yoon wu jub ci wér-gu-yaram ak yóbbal farata la waaye farata lay doon ci koo xam ne am na wér-gu-yaramam ak yóbbalam wa radiyallahu yal na yàlla gërëm an xalifatihi ci xalifaam ba alal itlaaxi ci ak matale yal na yàlla gërëm ki nga xam ne mooy xalifaam bi nga xam ne moo nekk di xalifa bi gën a matale ci xilaaf moom mi wax ne xalifa boobu kenn la xam ngeen ko mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mooy xalifatullahi ala al itlaq yal na yàlla jox ngërmandim li gën a matale moom moo wax ni ida sami'tum minni shay'an fa zinnuhu bi mizani shar'i fama waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatrukuhu Cheikh Ahmed Tidiane nee na bu ngeen déggee ci man wax bu ngeen déggee ci man dara na ngeen ko peese ci baskilu sharia lépp lu ci dëppoo ak sharia jël leen ko maa ko wax lépp lu ci jiyoo ak baskilu sharia lu ci jiyoo ak sharia
bàyyi leen ko jógewu ci man bàyyi leen ko donte dafa jógee ci man sax te du jógee ci moom mukk luy jóg sharia bu booba bàyyi leen amma baadu wax ji leen bu ngeen déggee ci man ida sami'tum bu ngeen déggee min nii ci man shay'an mbir shay'an dara fa zinnuhu na ngeen ko peese bi misaani shar'i ci baskilu sharia fama waafaqa lu dëppoo ak sharia fokk googu jël leen ko jëfee leen ko ci man la jógee bu ma xaalafa lu wuutee ak sharia fatrukuhu bàyyi leen ko jógewul ci amma baadu gannaaw bii ma ubbee wax jii di lettre bii fa min kaatibin ismuhu aqiba rasmihi mu ngi jógee ci lettre bi mu ngi jógee ci ki ko bind te turam mu ngi ñëw ci mujjug mbindum lettre bi ila kaafati ahbaabihi jëm ci mbooleen soppem yi alqaatiniina ña nga xam ne ñoo dëkkee di caameen ci caameen daari walidina sunu kër baay al abar di baay ju baax di Ahmad Korka Ahmad Korka daaru caameen sunu kër baay ju baax di Ahmad Korka mboolem ña fa dëkkee lettre bi jëm na ci ñoom wa Aboubacar bi tey wa axuhu Muhammad ba tey bokk na ci ñi jagleel tudd leen ci ñi dëkkee ci caameen boobu Aboubacar bi tey ak mbokkam moom Muhammad ak sunu sopp wa muhibbuna ak sunu soppe bi ba tey xoja caam wala foj ka caam daal la sant amma baat bi nag baatu wolof la bu ñu bind ci arab léeg-léeg du neex a jàng wa Muhammadu Mati ci ñi muy nuyu la bokk wala ci ñi lettre bi jëm la bokk te mu jagleel seen tur tudd leen fii wa Muhammadu ma jigéen wa gayrihim ak mbirul ñoom it lettre bi jëm na ci ñoom kullu waahidin ku mu doon ci ñoom bi ismihi ci turam wa aynihi ak jëmmam la lettre bi jëm ci moom umuman ci nam gën a matale wa xusuusan ak nam gën a nekkee ak jagle sinwaanin wa gayri sinwaanin muy ñu bokkoo wala ñu bokkoowul ñoom ñëpp lettre bi jëm na ci ñoom assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu lettre bii nag an madadi Mawlana Tidiane yi mu ngi jógee ci tëbbug Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ki nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane moo ko tëbb amam lépp Cheikh Ahmad Tidiane la jógee lu mu wax Cheikh a koy wax ci moom la lettre bii jógee jëm ci yéen kon dégg leen ko dégginu kuy dégg lu jógee ci Cheikh yéen lii ñi dara topp ci li nga xam ne mooy lii min naa jóge ñun ak suaalu ñaan minallahi boo xam ne ñoo ngi koy ñaan yàlla tabaraka wa taala an yusliha mu yéwénal axwaalana sunu mbir wa axwaalakum ak seen mbir wa ma'aalana ak sunu delluwaay wa ma'aalakum ak seenu delluwaay yéwétal sunu mébét yéwétal seen mébét yéwénal sunu mbir yéwénal seen mbir wa yarzuqnaa mu wasagal ñu wa iyaakum ak yéen xalaawatal imaani cafkaay gëm yàlla yal nañu ko yàlla wasagal wa sidqa ak dëggu boo xam ne dañ koy am fil ubudiyya ci nekk di jaamu yàlla wala fil ubudiyya ci njaam bu ñu nekk di jaamu yàlla yal nañu yàlla may ak dëggu ci moom maal qiyaami ànd ak taxaw nag boo xam ne dañ koy taxaw bi xuquuqi rububiyyati ci lii cëru rububiyya bi yàlla nguuram bi dafa am cër bu mu yeyoo ñu màggalee ko ko taxawaay ba ca war ba nga xam ne moo dëppoog ñu màggal ko nag àqi borom bi yal nañu yàlla may loolu wa yaktubana mu binduñu wa iyaakum ak yéen fi diwaani ahbaabihi ci diwaanu soppeem yi yal nañu yàlla boole ci ñi nga xam ne ñooy ay soppeem wa asfiyaihi te di ay tànneefam wa yatawalaana mu méngooñu
wa huwa moom kat di yàlla yatawalla saalihiina moom méngoo ñu yiw ñi yàlla ñu yàlla méngoo wa baadu gannaaw lii faqad ataani ñëwal na ma min indikum jógee fi yéen muhibbuna sunu soppe ak saadiqu di ku dëggu Aboubacar Diagne sunu soppe bu dëggu ñëw na ci ñun fa jazakumullahu xanaa xayran yal na yàlla fayanteeg yéen ci lu baax li ngeen ñuy defal xayran jàmm ju bari illa anni ndare naka man daal illa anni waaye li fi nekk daal man daal oofikum maa ngi leen dénk wa uusi nafsi di dénk sama bopp ngeen dégg nag mbóotum lettre bi kon mel na ni la doon lañ bëggoon yónnee nañu ci Baye tontu na leen ne leen seen ndaw ñëw na di ku baax ku ma gënam lool mbiram yal na yàlla fayanteeg yéen ci lu baax lii ngeen ma defal kon lettre ba pare waaye nitu diine kilifa nay xam ne ñi mu yilif war na di leen dénk la leen tax di mën a yokk ci yàlla ndax yokk ci yàlla rek la nekk kon gannaaw loola itam teg na ci ay kàddu yoo xam ne di ngeen gis na mu guddee mu leen di dénk ndénkaane loo xam ne ku ci tegu rek yaa ngi ci siraatal mustaqim kon mu ne maa ngi leen di dénk sama bopp bi maate la nga xam ne waxtaa dénkaane na allahu yàlla bii ci moom al ummama xeet ya jiitu woon yàlla dénkoon na leen ko qablakum muy xeet yoo xam ne jiitu woon na leen yàlla dénkoon na leen wa wasaakum bii te dénk na leen ko yéen itam la yàlla dénkoon xeet yeneen jiitu woon te dénk leen ko yéen it maa ngi leen koy dénk di ko dénk sama bopp wa huwa moom loola di dénkaane loola taqwallahi mooy ragal yàlla la yàlla dénkoon ña jiitu woon dénk leen ko maa ngi leen koy dénkaat di ko dénk sama bopp fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak lu feeñ la wa taqwa ragal yàlla nag su ngeen dégg ñu wax ko huwa moom imtisaalul awaamiri mooy jëfe ndigal yi wastinaabu nahyi ak bàyyi tere yi su ngeen déggee ñu wax taqwa rek mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi wa aakidul ma'muraati li gën a feddaleku nag ci yu ñu digle yi muraatu salaati aw muraatu salawaati mooy sàmmwanteeg julli yi alxams yi nga xam ne juróom lañu julli yi juróom sàmmwanteeg ñoom matal leen moo gën a nekk lu ñu war a jëfee ci ndénkaane yi ci jëfee di yàlla digle waaye nag fil jamaati ci mbooloo yi nag leen ko defee ci mbooloo yi ci jàkka yi wala mbooloo yi rek leen ko defee ci mbooloo yi jàkka mbooloo la feneen fu dul jàkka yi te mbooloo di fa dajee bu ngeen ko fay def mbooloo la kon julli yi ñoo ngi leen koy dénk ngeen jiital ko ci ndénkaane yi te di ko defee ci mbooloo yi fi awqaatiha ci waxtu yi itam nag waxtu wa bu jotee rek taxawee leen ma al muhaafazati ànd ak wëttu ala tahaarati ci laab almaiyati laab boo xam ne laabug ndox lay doon di leen laabug ndox dégg li ci nag am na ñuy wax leneen ne laab boo xam ne gannaawam toj duuti ci topp laaba di duuti ci topp ba tax na foo toll fu nga ànd ak laab boobu doyloo ko bàyyi ngi dénkaani nee na laab gii ma wax nag laabug ndox la day sàmmwante ak laabug ndox wal ajabu kulal ajabi kulal ajabi bépp ak kéemaan li ma nekk na ci koo xam ne yantasibu dafay askanu ilallahi jëm ci yàlla wa ila cheikhina di askane boppam jëm ci Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu wa yaqalu te muy sàggane an salaatihi ci julli bokk na ci li gën a kéemaane ci kéemaan yi kuy askane boppam ne moom jaamu yàlla la askane boppam ci ñooñ Cheikh Ahmad Tidiane taalibeem yi te di sàggane julli aw an taharatiha wala mu sàggane laabu julli di njàpp ci ndox waya tayamam muy tiim li salaati ngir julli waya daa muy woote ne annahu naka moom maazurun dañ ko nangul ngànt ba fu mu toll mën na tiim nee na loolu daal kéemaan wal usru ngànt laa yëddoomu du sax ngànt du sax wala yaumutu du matale itam qabilatan aw askan woo xam ne ñëpp dañoo am ngànt ci tiim ku bëgg mën nga tiim mu ne déedéet ngànt du matale ngànt du nekk di mbooleem jamono rek ngànt la xeet bi yëpp am nañu ngànt loolu mënul nekk
fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un musiba fa inna ñun de lillahi nekkal nañu yàlla wala nekk nañ ci yàlla wa inna te ñun kat raji'un ñu dellu lañu ilayhi jëm ci yàlla bu ñu waxee loo xam ne musiba la dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kon tàggalee julli yi taxoo tiim ne da nga am ngànt ci tiim bàyyi ne loolu musiba la inna lillahi wa inna ilayhi raji'un fa tuuboo na ngeen tuub illa baari'ukum jëm ci aji bind ji leen illa baari'ukum jëm ci ku leen bind di yàlla na ngeen tuub dellu ci yàlla faqtuloo na ngeen rey anfusakum seen bakkan na ngeen rey seen bakkan bi nga xam ne moo leen di xiir ci lu bon daalikum loolu di rey seen bakkan xayrun moo gën lakum ci yéen inda baari'ukum fa seen borom bi leen bind da ngeen wax jooju de daan naa leen jàngal benn xadis bu yonent bi waxee muutu qabla an tamuutu dee leen njëkk ngeen di dee aaya baa ngi nag na ngeen rey seen bopp delloo ko ci yàlla mi nga xam ne mooy ki leen amal loolu de mooy li gën fa yéen mooy li gën ci yéen fa seen borom bi leen bind kon faqtuloo na ngeen rey anfusakum seen bakkan daalikum loolu da ngeen def ko ci seen bopp rey seen bopp xayrun moo gën lakum ci yéen inda baari'ukum fa seen borom wa aleykum war na leen wa aleykum taqoo leen bi qiraatil wasifati jàng wasifa maal ixwaani ànd ak mbokk yi di leen jàng wasifa di àndaleeg mbokk yi kenn ku ci nekk bu mu téye kursam rek toog ci ruqam ne bu waxtu wasifa jotee mu defal ko boppam déedéet bàyyi nee na di leen jàng wasifa te taxoon njàng ma ànd ceeg seen i mbokk yi ni ngeen koy defee àjjuma ju nekk wala bu bés bu nekk bu ngeen ko mënee am mbooloo ma daje woo leen def ko loolu kat mooy li ñu santaan fa man tarakaha képp koo xam ne bàyyi na ko lan wasifa ci mbooloo yi minkum ci yéen maratan benn yoon ku bàyyi wasifa ci yéen benn yoon rek maratan waahidatan benn yoon rek laa wax baada wusuli kitaabina gannaaw yëpp sunu lettre bii ci yéen fa nahnu ñun bàyyi de buraa'un minhu dañ nañ ci moom waaleykum asalaam wa laysa minna bokkatul ci ñun wa lasna minhu ñu nit bokkatu ñoom moom dara ñun yàlla mu ci loolu fa nahnu ñun maa salaka soobuwul tariqatana sunu yoon illa man ndare koo xam ne amila jëfee na bi ma naamalu bihi li nga xam ne ñoo ngi koy jëfee ku dugg suñu yoon wi bokk ñun li ñu jëfee rek da nga koy jëfee looloo tax nga bokk ci ñun illa ma ndare la nga illa man amila ndare koo xam ne dafay jëfee bi ma naamalu ci li nga xam ne ñoo ngi koy jëfee bii ci moom maa ashaabina ànd ceeg sunu saaba yi li ngeen gis ma koy def maag samay taalibe maag samay mbooloo ku bokk ci ñun daf koy defandoor ak ñun ku ci deful lenn bàyyi ko rek bokkatu ci ñun ñu ne bokkatuñ ci moom wala budda du ñàkk min tajdiidi tawbati ci beesal ak tuub li war mooy beesal tuubaat fi kulli waxtin ci bépp wax wa fi kulli maqaamin ak ci bépp taxawaay maa dawaami muraqabatillahi ànd ak taxoo fuuglu yàlla fi saairil awqaati ci mboolem waxtu yi wal anfaasi ak noyyi yi mboolem foo noyyee rek ak noyyi mu jàll dul yow nekk nga di koo xam ne da ngay sàmmanteeg nekkug yàlla da ngay teewlu nekkug yàlla da ngay fuuglu yàlla ci nekkam gi di Allah amalan ci jëf jooy jëf nag wala amalan ci jëfee bi qawlihi ca waxam ja sallallahu alayhi wa sallam booleen ngay jëfee lii yonent wax ne xaasibu na ngeen calculer na xaasibu na ngeen nattu xaasibu da ngeen xisaab anfusakum seen bopp qabla an tuxaasabu njëkk ñu xisaab leen kenn ku nekk war nay xisaab boppam njëkk ñu xisaab ko yonent wax loolu kon xisaab leen seen bopp njëkk ñu xisaab leen wajtahidu na ngeen fatlu fi sidqi ci dëggu fi muamalati sayyidikum ci jëflanteeg seen sang wa mawlaakum ci méngoo seen mbir na ngeen di fatlu dëggu ci jëflanteeg ki nga xam ne mooy seen sang méngoo seen mbir kooku mooy kan bi xaytu laa
yajidu waahidan ba nga xam ne moom seen sang boobu du fekk mukk kenn ci yéen xaytu naxaahu foo xam ne tere na ko ba moom seen sang bii ma wax ngeen taxoog moom fat lu dëggu sellal jëflante bi ngeen di def jëflanteeg moom fexe leen ba lépp loo xam ne tere na ko rek bu leen ci gis mukk wala yëpp xuduhu xaytu amarahu te na ngeen fexe itam ba bu mu ñàkk kenn ci yéen fa mu digle ne na ngeen ca nekk kon taxooleen ak seen sang ki méngoo seen mbir lu mu leen digal na ngeen ci taxaw lu mu leen tere fexe leen ba bu mu leen ci fekk wa iyaakum mooy te ndeku leen wa mulabasatu shay'i wa iyaakum wa mulabasatu shay'i ci melowoo melokaan minal muharamaati ci ñu aramal yi wa iyaakum na ngeen moytandeku wa mulabasat shay'i ak lamboo mbir minal muharamaati ci ñu aramal yi fexe leen ba moytandeku melowoo melokaanu lenn ci ñu aramal ku ko melowoo wala jëfee lenn ci ñu tere ku ko jëfee fal xaraamu lu xaraam yejuru dana ñoddi ila naari yóbbe ci safara moytandeku leen ko kon wa iyaakum na ngeen moytandeku wal xafla ak càgganteef na ngeen moytandeku càgganteef fa innal xaflata naka càgganteef ak lu kulli xatti atin mooy cosaanu mbooleem njuumte mooy cosaanu mbooleem lu ñaaw wa shahwatin ak bànneex wa sooy addabin ak ñàkk teggin sàggan daal mooy cosaanu mbooleem njuumte mbooleem bànneex boo xam ne buy xiir nit la ci lu bon mbooleem ñàkk teggin lépp mu ngi jógee ci càggante da ngeen ko moytu nag li anal xaqa naka yàlla jalla màgg na wa alaata mu kowe yaqulu mu ngi wax ne man kashaftu lahu an asma'i alzamtuhu al adaba wa man kashaftu lahu an kamali dati alzamtuhu al ataba yàlla ngi wax ne du wax boo xam ne rek alquran la man kashaftu képp koo xam ne wuññi naa lahu ñeel ko an asma'i ci samay tur képp koo xam ne kii wuññi naa ko samay tur ba mu xam ma alzamtuhu al adaba dama koy taqale ak yar ak teggin wa man kashaftu lahu képp koo xam ne wuññil naa ko an kamali zaati ci sama matu jëmm képp koo xam ne kii wuññil naa ko alzamtuhu taqale naa ko al ataba atab coon al atab al kande al atab ala kulli haalin képp ku yàlla wuññil jëmmam ji yow gis nga ne yore nga melokaan boo xam ne mënut loo tàqale ko ak yàlla muy kenn tàkkoo nag ak yàlla wuññil ak nekkam ji lu diis la waaye jiitaange la bu ànd ak bànneex lool fa aleykum war na leen ngeen takkoo bi adabi suluki ci teggiinu suluki na ngeen takkoo ak teggiinu suluki suluk mooy lan mooy sóobu ci yoon bi nga sóobu ngir yegg ci yàlla dafa am ay teggiin yoo ci war a jaaree kon da ngeen takkoo ak teggiin yooyu laqad xaaba majdubun saxa wa tamarrada walam yuxsini taaati maala an ilhuda wa man balaga almatluba falyati shakiran wa illa fa jismu ruuxi nahjudu li rada ñaari wéy la yoo xam ne bàyyi nee na wa qaala shaayir wa qaala wax na ashaayir wéykat bi laqad xaaba fàddu na laqad xaaba ñàkk naa gis lim bëggoon majdubun koo xam ne majdub la mooy ku ñu ñoddi ba indi ko ci tey yàlla bi faxaa gannaaw buñ ko ñoddee ba mu fannaa ut ci jeexug yàlla faxaa mu wuri dellu siwaat nekk ci baqaaw te ba mu nekkee ci baqaaw wa tamarada mu féttërlu di def mooy yàlla yi bàyyi ne kooku de perte ndax dinay dal ñu bari dugg ci këyit kenn yàlla gëlëm ba xàmmeetoo sa bopp xàmmeetoo lenn foo ko toggatuñ la jëf ndax dox nga ci kenn yàlla loo def ak yàlla gërëm
nga dem ba yàlla baaxee la nga wuuri nekkaat di nit xam ñi kat nekk xam ni nekk ñeneen ñeeg nekkin yi xam ne lii kat safara la lii ndox la ngay daw safara di xam ne ndox lorewul te la ëpp xam ne kii nit la lii nit du bàyyi ma xam ne bàyyi ma bii gaynde la bii xar la nga daw gaynde ñeme xar mi wëlbatikuwaat nag naan ba léegi da ngaa nekk fanaaw lépp lu yàlla def léegi nga bàyyi lu yàlla def rek te bu mu la neexee naan damaa nekk fanaaw nee na da ngay xam ne loolu rek da nga xam jàpp te ñëpp mu ngay tax mu ngay yàq ak yëngu yewtere sippire gandal e sawlo mum ene kew yoxtin sarafetul ak ene kew yoxtin sarafetul ak aat topp yàlla yi nim ko war a fatalee sarafetul ak aat topp yàlla yi nim ko war a fatalee kon ngeen maa la jeng na manir bu daa bàyyi jub bi moo xam kat yegg ci yàlla jeex ci yàlla ba ama nuuri dafa war a xëy nit ñu tegu ci sa mustaqim ci delu baax bàyyi lu wa man balaga képp koo xam ne jot na almatluba lii càkkutéef bi te moo yegg ci yàlla càkkutéef yépp moo yegg ci yàlla lépp lu yegg ci jëm rek dayama moo yegg ci yàlla kon ku yàlla baaxee ba nga jot càkkutéef bu mag boobu fal yetti na yaatal saakiran sant yàlla fal yetti na yaatal saakiran bi aji sant yàlla fu mu toll ne sant yàlla wa illa bu fekkee def loolu te gis mu rooxi lay cëru rooxu kat wa qaala wax na shaa'iru woykat bi laqad xaaba sànku na laqad xaaba yaakaar yàqu na yaakaaru kan majduubun koo xam ne kii yàlla daf koo ñor di mu dem ci péyam ba nga xam ne dund na ci fanaaw saxaa mu dem ba wuri nekk ci baqaaw wa tamaradaat mu féttéerlu ci mooy yàlla walam yuxsin te rafetalul taat topp yàlla yi ko waroon su def loolu demaale jéng na anil huda ba bàyyi njub ci moroon a cagu wa man balaga képp koo xam ne kii jot na almatluba càkku téefi te dayob càkkutéef mooy jot yàlla yegg ci péeb yàlla ndax lépp lu ñuy sàkku mooy loo xam ne rek lu lay yeggale ci yàlla la ak mboolem càkkutéef yi nag njëriñ yu mujj yi ci nekk mooy yegg ci yàlla kon ku jot yàlla baaxee la nga yegg ci moom jot nga dayob càkkutéef yi kon nee na la war kooka mooy fal yeddex na yaatal shaakiran di sant yàlla fu mu toll nay sant yàlla nga dund ci cant wa illa bu fekkee defut loolu fa gis mu roogi lay cëru bakkan lay cëru roogu ci moom de ndax ci uli raba mooy yoonu ñoñ alkande ya mooy tegu na ci yoonu ñu alak ñi tegu na ci yoonu alak ay am nañu yàlla ko ci loolu wa antum yéen yaa ahla caameen yéen waa caameen doon na léegi caameen boobu laa yéen baqi yellul laa yéen baqi rafetul laa yéen baqi yeeyul lakum ci yéen illa an takunu ndara ngeen nekk ke ahli kuuti ni waa kuuti yéen waa caameen kat di leen war mooy ngeen mel ni waa kuuti jàppaleen nag ni yéen ñi ñuy wax wa ahli Tayba ñengeen ak mel ni waa Tayba ñengeen wa ahli Tayba ñeteen ak waa Tayba ñeteen yéen waa caameen kat da ngeen war a mel ni waa Kooti ak waa Tayba ñengeen ak waa Tayba ñeteen minal istiqaali ci soxlawoo billaahi ci yàlla ci soxlawoo yàlla rek bi rafti kulli ma siwaahu ci dàq lépp lu dul yàlla ñoom seen yitte kan mooy soxlawoo yàlla ak dàq lépp lu dul yàlla wa tawaasaw na ngeen dénkante ci sabri ci muñ wa tawaasaw na ngeen dénkante ci sabri ci muñ wa taxaabu te ngeen bëggante wa taxaadu te ngeen di juble wante
wa tazawaru te ngeen di ziyaare wante wa tabasalu te ngeen di joxe wante dimbalante wa tajalasu te ngeen di toogante di toog di def ay jataay billahi ci yàlla lillahi ngir yàlla billahi ci yàlla ngeen koy defee itam su ngeen toll kat lii mooy li leen war ngeen dégg ko yéenam ci ngeen yokk wa taawanu na ngeen di dimbalante alal birri ci lu baax wa taqwa ak ragal yàlla waskuru na ngeen tudd allah yàlla kasiran lu bari laallakum kon li yéen amal na tuflihuna ngeen texe billahi waqu tegal leen anfusakum seen bopp wa ahlikum ak seen ñooñ naaran safara na ngeen di fegal seen bopp ak seen ñooñ safara gis nga seen bopp la njëkk a wax dox cee teg sa ñooñ balaa ngay mën a fegal sa ñooñ safara danga koy fegal sa bopp ba pare jikko bu baax jëfee lu baax bàyyi lu bon ba say cër miin ko ba sa njaboot xam ne lii mooy sa melokaan ñu roy la ci ànd ak ngay wax nag ñu lay dégg di jëfee kon fegalal sa bopp safara fegal ko sa ñooñ xaala wax na sallallahu alayhi wa sallam ne wahiya moom lan fegal sa bopp ak sa ñooñ safara an taqulu mooy ngeen wax ne yaa ahlaahu salaatukum yaa ahlaahu yéen sama ñooñ yaa ahlaahu yéen njaboot gi salaatukum na ngeen taxaw seen julli yi na ngeen taxaw seen julli yi yaa ahlaahu yéen sama ñooñ yéen njaboot gi siyaamakum na ngeen taxaw seen koor na ngeen taxaw seen koor yaa ahlaahu yéen njaboot gi tuhurakum na ngeen taxaw seen laab na ngeen taxaw seen laab yaa ahlaahu yéen njaboot gi miskiinu na ngeen di fàttaliku seen miskiin yi di leen dimbale ca la ñeeyoo dimbal ci yéen yonent nee na loolu mooy fegal sa bopp safara fegal sa ñoom foo toll di fàttaliku yii mu la wax aw kama qaala wala boobu ca nam ko waxee baat ak baat ba wax ja di wax ja lii daal mooy maanaa wax ji waaye waxee na ko xëy na leneen aw kama qaala waqad qaala wax na allahu yàlla taala kowe na ne waa mu digalal ahlaka sa ñooñ bi salaati ci julli waxtabir da nga sax di leen digal waxtabir alayha da nga moyaalu fexe di leen dénki ñu sax ci ndax kat laa nasaluka duñu lañ laaj risqan warsak ñun yàlla laajuñ la warsak laajuñ la ko ci sa bopp laajuñ la ko sa ñëñ ndax nu ñun yàlla narzuquka ñoo lay warsagal wal aqibatu te mujj bu rafet kat di taqwa mu ngi nekkal ñi ragal yàlla nit ñi dañoo yittewoo warsak te yàlla ne moom moo warlu warsak la yàlla warlu la ñu yittewoo bàyyi la yàlla waral ci ñun li yàlla waral ci ñun mooy ñu takkoo di ko fàttaliku te bañ ko fàtte di jëfee ndigalam bàyyi tere léegi ñun ñu nga far sàgganee yooya yittewoo la nga xam ne moom moo ñu warlul ne danañu ko jox muy waxtaan kon aaye boobu xamal nañu ne li ñu war a yittewoo mooy jëfee li yàlla digle bàyyi yi mu tere lay waxtaan bi moom warlu na ko dinañu ko jox waalamu na ngeen xam ne annakum naka yéen yalzimukum hamdallah war na leen ngeen sant yàlla war na leen ngeen sant yàlla yéen taalibe yi xam leen ne war na leen ngeen sant yàlla alhamdulillah wa shukruhu cantam nag wala boobu war na leen hamdallahi sant yàlla wa shukruhu ak cantam hamdallah war na leen shukrullahi war na leen haytu jaalakum lu tax mu war leen ndax daf leen def min as-sabiqina al awwalin daf leen def ngeen bokk te ña nga xam ne yàlla baaxee na leen ca ba mu amalee mbaax amal ñam war a baaxal foofa la leen yàlla baaxee woon kon war na leen ngeen takkoo ak hamdallah ak shukrullah loolu yàgg na te taalibe bàyyi na foofa la ko yàlla tànnee woon kon taalibe yi war na leen ngeen takkoo ak sant yàlla
kon fan xaytu jaalakum ndax def na leen min asaabiqin al awalina min ahli hadihi al faydati kon saabiqin al awalin ca nañ ko waxee woon baax na waaye saabiqin al awalina min ahli hadihi al fayda yi ba tey itam war na tax ngeen sant yàlla kon ñii mu doon waxee ñooy ñi njëkk a jot ci faydu bii di xam yàlla gi nga xam ne yàlla baaxee na ko jamono bi ci feeñu bàyyi ñoom ñii mu bind lettre bi ñooy ñi njëkk a jot ci lii di xam yàlla gi kon bàyyi ne leen war ngeen takkoo ak sant yàlla bu baax ndax génn ci yàlla njëkk a jotloo walakin waaye nag laa taxudoo bu leen toog nag bu leen toog de wa tamiiloo ngeen jéng ila raaxati jëm ci noflaay rek nag bu leen ko def ndax fa inna min waraikum nekk na ci seen gannaaw ñu yegteegul ñoo xam ne ñëwaguñu qawman aw nit ataw ñëw nañu danañu ñëw baadakum seen gannaaw am na ñeneen ñu war a ñëw seen gannaaw wa in qaadtum bu ngeen toogee tayal wa tafaasartum ngeen gàttañ lu fi addaai xuquqi mawlaakum ci jëfee lii seen àqi borom ngeen war ko jëfee bu ngeen ci gàttañ loo kon de ñoom yasbaquukum danañ leen jiitu te wa dalika loolu jiitu woon ba ñëpp yëg nañ jiitu ngeen sàggan ba ñi ngeen jiitu woon ñëw raw leen wala ñeneen ñu war a ñëw jiitu leen loolu de wala iyaasu billah jënañ ci yàlla musal waaye huwa moom de raayatul xusraan yi mooy day perte jiitu woon sàggan ba ñëwagu doon ñëw ba rombaat na jiitu la mooy dayo perte ba jënañ yàlla musal ci loolu li anal isdiyaada naka dolleeku ci taraqi mu ngi ci yéeg di dem rek bañ a taxaw loolu mooy dolleeku fi kulli laxsatin ci bépp laxsa bépp diir rek fexeel di am ak yokkute li anal isdiyaada naka dolleeku ci taraqi ci yéeg fi kulli laxsatin ci bépp géndeeku rek matloobu lu ñu sàkkule ci kenn ku nekk mu yóotu ko jot kon fa aleykum taqoo leen bi taamiri zawiyatikum ci feesal seen zawaya yi seen jàkka yi taqoo leen di ko feesal bi iqamatil xamsi di taxawal julli juróom zawiya moom la ñuy wax jàkka rek mun na bañ a nekk nag forme jàkka nekk ci benn kër rek ñu tànn ci benn néeg boo xam ne day fay dajewoo di fa matal farata yi julli yéeg yàlla yéeg nee nag fexe leen di ko feesal bu muy widd mukk nay fees jamono bu nekk kon loolu war na leen wa qiraati alwazifati maa taamiri al awqaati bi salaati ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba tey war na leen ngeen taxoo ak wazifa tey feesal tey remplir seen waxtu yi taamiri al awqaat bu ñu waxee taamiri buyutillah mooy feesal néegu yàlla yi ak jëmm yi bu ñu waxee feesal nag waxtu yi moom la ñuy wax fexeel sa waxtu bul ko bàyyi mukk mu jàll lu dul la ca war yaa ngi cay def kon fexe leen ba seeni waxtu yi bu mu jàll mukk lu dul yéen a ngi nekk bi salaati ci julli ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fu ngeen toll rek taxoo leen julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi salaatul fatih yi nag te muy salaatul fatih yi salawaatu ala nabi bari na waaye bi ma leen ci tànn loo ngeen tànn ko war ko di feesalee seen waxtu yi mooy salaatul fatih yi li ma wax fa man faala ku def na zalika lii ma dénkaane faqad faaza taxe na fawzan texe aziman bu mag kon yal nañu ko yàlla defloo saxal ñu ci wasalaamu na jàmm taxu bi yéen ci mbooleem jamono ya barab yi wa kataba mu bind bii lettre Aliou Cissé ibnu Hassan Cheikh Hassan Cissé moo ko bind moo daan bind nag benn bàyyee ko dicté mu bind benn bàyyee ko wax rek demal bind lettre jëm ci ñi mu bind waaye day mat ni matam ga nga xam ne matee na ko ci bàyyi mu mat na kon nag lettre baa ngi sunu lettre la bàyyi ko bind atum junneeg ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ci hijriya 1349 hijriya lii mooy lettre bu ñaareel ci Jawaahirur Rasaa'il yal nañu yàlla may ak dégg topp bismillahi arrahmani irrahim wassalatu wassalaamu ala rasulillahi sayyidil wujudi sayyidina muhammadin wa ala alihi
وفقنا الله لما يحب ويرضى وداوى بمنه قلوبنا المرضى اللهم افتح صدورنا ونور قلوبنا واجعل فيها نور العين ونور الهداية ونور الصلاة ونور الولاية. بسم الله الرحمن الرحيم المنتقم العزيز الجبار المتكبر والسلامان على الرسول السيد العبد القائل يا فاطمة بنت محمد لا أغني عنك من الله شيئا أما بعد أحمده بما يليق ويرسل السلام إلى ولدنا أحمد جام ومالك سو وإلى كل من يقف عليه لمن يسعى الانتساب إلينا. noonu la lettre bi ñëwee ci waxi arab ba mu yeggee fa mu yem waaye mu firi ko ci wolof yàlla li ñuy wax dëppoo ni ko borom jubloo. kon bismillahi ci tur yàlla la ñuy tàmbalee lépp lu ñuy wax ak lu ñuy jëf arrahmani arrahimi mu ñu ko waxee woon ci yële passé yàlla moomu nga xam ne nag almuntaqim mooy aji mbugale ji yàlla mi nga xam ne mooy mbugale wax ji nag nii mu ko ubbee moo leen di xamal ne lettre bi kat lettre bu tàng la. yàlla mi nga xam ne al aziz mooy aji not ci nguuram al jabaar mooy aji mbëru ji mbëru mi nga xam ne moo mate ci mboolem wàllu mat yi. wa salaamaani ñaari salaam yi ala rasul yal na nekk ci rasul ak sayidi bi nga xam ne sang la al abdu tey jaam itam al qaa'ili moom mi nga xam ne moo wax te lii muy wax danañu xamal lim bëgg a wax ci moom ndax wax ju nekk na nga koy ubbee danañ ko xamee la nga bëgg a wax. mu ne yaa fatimata binti muhammadin yow fatima doomu muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom wax ji bàyyi julli na ci moom. mu ne yaa fatimata yow fatima bintu muhammadin doomi muhammad di yonent ak yàlla bi laa ughni anka min allahi shay'an amaluma la dara fa yàlla mënaluma la dara fa yàlla loolu la yonent wax. ama baadu gannaaw loolu ahmaduhu maa ngi koy sant moom yàlla bi maa yëlleeku ci li nga xam ne yeyoo na ko ci cant fa yaftilu mu yegg salaami sama nuyoo illaa waladina jëm ci sunu doom Ahmad Thiam mii moo ma jàngal loolu bu baax nga am xam-xam waaleykum ci téeméeri atam ak ñeenti at ci la génn àddina taalibi Alaaji Abdoulaye Niass la woon bàyyi Niass nekkoon ci wetam nekkin bu rafet am xam-xam lool fa tabarakallah bu di bàyyi woote faydu bi ñëw Medina ànd ak moom ñëw Medina nekk fa nekkin bu rafet boo xam ne bàyyi moom la daan jox doomam yi mu leen di jàngal jàng leen leer lay doon ñim jàngal yàlla baaxe leen ñu dem ci réewi arab ya fu ñu mos a jaar danañ xam ne fañ jaar li jaar waay la moo taxoon na ñu bari ci réewi arab yi xamoon nañu ko ci arab yi seen bopp ci ñam jàngal nekk ci seen loxo rawat na wàllu nax mi daan nañu faral di nekk lool sax Barham Diop ak yi tëddin defoon ci njàngam ndax moo doon jàngal Barham Diop nekk li dañuy bare bari ndax moom jotaay yu njàngaleem du téere ba rek la lay jàngal waaye yeneen ci biir da la ko ci jàngalaale jom jiite ak ni mu bëggee lu kowe ni mu bañee lu suufe yëpp da nga koy yëg ci njàngaleem lim ñu daan nekk li bari na loola rek doon nañ jàng bàyyi téere yi rawat naa boole ko la ci téere yi mu dégg ci déggin bu rafet di ko leeral ni Amadou Thiam moomu nag lettre bii ci moom la jëm wa Malick Sow ak ñu naan Malick Sow wa ila kulli man yaqifu alayhi ak képp koo xam ne kii mu nga sa ñoom mi man yadda al intisaaba ilayna képp
koo xam ne dafa askane boppam ci ñun rek lettre bi ci moom la jëm. kon nag ni ma leen doon waxee ci lettre yële jàll ne lettre yii bàyyi di bind muqaddam yi ku ko ci dégg rek jàppal ne yow la bàyyi di waxee ndax gannaaw bu ma tuddee ñaar ñi ko jagleel it nee na mu ngi jëm ci képp koo xam ne rek dafa askane boppam ci ñun bàyyi mujibuhu li waral lettre bi nag al i'lam mooy xamle bi an naka it nay ni ñaar laysaan nit ñi bokkuñ ci man wala min tariqi bokkuñ ci tariqa tijaan bi bi shay'in ci benn bokkin ci xeetu bokkin yi majdubun lam yaslib soobuwul wa taalikun ak taalik boo xam ne lam yujdab amul jëf in baqiya ndem def nañu ala xaalihima ci seen melokaan wa waqafaa ñu taxaw ala sayrihima ci seen sayru bàyyi ne ñaara ngi de bokkuñ ci ñoom bokkuñ ci ñun bokkuñ ci man bàyyi am bàyyi li mu doon ci mu doon ci lislaam ci mu doon ci tarixa tijaan su mu wax ne bokkul ci man rek kooku kon dañ cey déggee ne nekkul ci lislaam nekkul ci tarixa tijaan mu ne koo xam ne majdóob la majdóob mooy ku yàlla baaxee ñoddi ko ba indi ko ci jëmmam bi moom yàlla mu janoog yàlla saalik mooy ki nga xam ne dafa sóobu ci yoon bi ñu war a jaar ba yegg ci yàlla kon bu ñu waxee majdóob mooy ku yàlla baaxee ba ñoddi ko ci jëmmam bi saalik mooy ki sóobu ci yoon bi war a ñëw ci jëmm yàlla bàyyi nag ne ñaar ñooñu bokkul ci moom mooy majdóob boobu nga xam ne teguwul ci yoonu ci war a tegu ci yoon ñu ko indi ci yàlla mooy ko yàlla baaxee nga xam jëmmu yàlla ji te teguwuloo ci benn yoon boo xam ne moo dëpp sharia bàyyi nee na kooku bokkul ci moom wasaalikun ak koo xam ne kii tegu na ci yoon bi de waaye nag lam yujtab amul jëf bu ko indi ci yàlla ñaar ñu bàyyi nag kenn bokk ci moom taalibe bàyyi daal mooy ku yàllay baaxee bu ñoddi ko ci jëmmam bi waaye itam day tegu ci yoon bi nga xam ne moo dëpp sharia bàyyi ne kii moo bokk ci moom ku melul ñaari melokaan yi rek du taalibe kon ngeen xàmme taalibe bàyyi di yomb la gannaaw bi ngeen xamul melokaan yi ñoom ñaar ñooñu in baqiya fekk ñu ngi def xaala xaalihima ci seen melokaan yi nekk ci majdóob rek te du woo ci benn yoon bu jub ak nekk ci yoon bi te yegguloo ci borom bi nee na in baqiya fekk ñoo ngi def ala xaalihima ci seen melokaan wa waqafaa ñu taxaw ala sayrihima ci seen doxin seen sayru ñu taxaw ca rek yem ca noona bàyyi nañu bokkuñ ci moom wa inni naka man Cheikh Ibrahima sha'ni sama mbir kama alimtum ni ko ngeen xamee ko mooy ni man araada ku bëgg na an yakoona mu nekk maay di ànd ak man ci xaali ci sama melokaan fal yusdik aw fal yasdik na sóobu tariqi yi sama yoon na sóobu sama yoon te yoonu Cheikh Ibrahima nag mooy yoonu islam ba mu gën a nag ba gën a rafet mooy yoonu tariqa ba gën a rafet ne kon sóobu sama yoon fil aqwaali ci wax yi wal afaali ak jëf yi imtisaalil awaamiri ci roy ndigal yi wajtinaabi nawaahi ak moytandeku tere yi fi zahiri ci lu feeñ wal baatini ak lu nëbbu wa taatushi ànd ak mar ànd ak mbëggeel gu mat tëkk wa tashawuxi ak cofeel gu mat tëkk ilal wusuuli yegg bay jëm ci yegg ila mardaatillaahi ci ngërmande yàlla wa rasulihi ak yonentam kon daal kooku nga xam ne moo sóobu sama yoon day topp ndigal yi bàyyi tere yi ci lu feeñ ak lu nëbbu ànd ak mar mu set mar ñi mar di def nit nga xam ne fu mu mën a amee ndox mu ngi koy wuti ndax maram faju ànd ak bëggeel bu dëgg lool ci moom na koo koy def ba yegg ca loola mu bëgg nee na kii nekk sama taalibe dëgg topp sama yoon na mel nii ba muy amee lii di ngërmande yàlla ak yonentam amma man daal ka nga xam ne nag yan possibu ilay naa mu ngi askane boppam ci ñun
wa yartaxibu tamu jonjoo shay'an dara min muxaalafati shariati ci juyoog sharia al mutaharati sharia bi nga xam ne bu ñu labal la asharifati bi nga xam ne bu tedd la biqtihaamil muharamaati ci jonjoog yu ñu araam yi rek wa tarkil ma'muraati bàyyi yu ñu digle yi to ku nekk ci loolu de fa ushidullaha maa ngi seedaloo yàlla wa ushidukum maa ngi leen di seedaloo yéen itam ni annii naka man bari'un minhu ku dëñ laa ci kooku allahuma yow yàlla inni naka man bari'un aji dëñ laa ci kooku ilayka jëm ci yow rek nag mi ma sanaa ci li nga xam ne def na ko wala ñii nga xam ne ñoo waral may wax melokaan bii ñu def man di dëñ naa ca loola dëñ naa ca ñoom def ci yow rek nag kon falyahdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibuhum fitnatun aw yusibuhum azabun alim ni ko aaya alquran bi waxee falyahdar na moytandeku alladina ñi nga xam ne yuxaalifuuna dañuy wutee an amrihi ci ndigalu yàlla dañu moytandeku an tusibuhum ba jot leen fitna dañu moytandeku balaa leen fitna bi laal aw yusibuhum wala jot leen azabun mbugal alimun métti ku moytandeku wul nga xam ne yooyu ñu ngi koy xam kon moytandeku leen aaye bu kat mooy fedd li di ma wax ni mooy sama melokaan ak melokaanu ka kon ci man jamono bu nekk day sàmmwante wax yàlla bi kon beneen aayaa ngi di wax ne wa tuuboo na ngeen tuub ilallahi jëm ci yàlla jami'an yéen ñëpp tuub leen dellu ci yàlla ayyuhal mu'minuuna yéen jullit ñi tuub leen dellu ci yàlla wa ma qultum li nga xam ne wax ngeen ko nag min anna muridiya naka koo xam ne sama taalibe la wi'aun mbuus lay doon mbuus mumtali un boo xam ne dafay fees min asraaril hadraati ci mbóotum hadraat yi pays yi ak salaasat yi nga xam ne ñett la li ngeen wax ne sama taalibe mooy koo xam ne dafay mbuus la mu fees ak mbóot yi nga xam ne mooy mbóotu hadraat wa salaasat fa naam waaw ñun la mel kay sama taalibe kay day fees ak mbóot yooyu walakin waaye nag ay na muridi yi minkum kan mooy sama taalibe ci yéen fa huwa moom awaz fa huwa moom sama taalibe ki nga xam ne dafay fees ak mbóot yii awazu min kibritul ahmar moo gën a jëfee gi kibritul ahmar benn produit la boo xam ne benn ressource la boo xam ne bu imaan la daal bu jëfee am la rawatina bi nga xam ne nag ahmar la dañuy faral ci joxe misaal ci lu jëfe lool lu tudd kibritul ahmar mais moo gën a jëfe am wala boobu dafa jëfe ba mel ni kibritul ahmar kon foofu moom awazu moo gën a jafe min kibritil ahmar indakum fi yéen in kaana ndem nekk na al amru mbir mi kama wasaftum ni ngeen ko melalee ndem ni ngeen ko waxee noonu la moo gën a jafe kibritul ahmar wa yushaku def na sikk an arfa al izna ci ma jël ndigal an kulli muqaddamin ci bépp muqaddam boo xam ne yuqtaxamu bi xadratihi al muharamaati ñoo ngay jëfee ko moom yu ñu aramal yi li ngeen wax ne dafay nekk ci loo xam ne lu ngeen sikk la ne ma jël ndigal ci muqaddam boo xam ne bii ñay nekk fa moom maanaam ay taalibeem dañuy jonjoo jamono bu nekk yu ñu tere yi yu ñu aramal yi mu ne na ngeen waxee wax ji te kooku nga xam ne mooy def yooyu itam walam yaqum taxawul moom muqaddam bi ñooñu di def loolu ci wetam walam yaqum te taxawul moom muqaddam bi bima wajaba ci li nga xam ne war na ko alayhi fa moom muqaddam yi nekk ci wetu taalibe yi jamono bu nekk di leen jubal taalibe yi nag am ci ñu yore melokaan yu dëppoowul ak yañ war a mel te muqaddam bi taxawul ca la ko war te ñooñu ba jubal leen ndax bàyyi leen ñu jon yooyu bon ya ñuy def rek mais ngeen ragal ngeen sax muqaddam boobu ñu ñoddi ndigal ci moom loolu ngeen wax du dëgg la waaye nag fa in ajaza li ko dem lottu na muqaddam bi war na ko mu topp jamono bu nekk taalibe yi jubal leen digal leen nag
bu mu faale ku ko mere bu mu yóotu ku ko gërëm bu dul ku koy gërëm na ko gërëmee rek ci li neex yàlla buy merit na mer ci li nga xam ne moo merloo yàlla ci sharia ci yoon waaye fa in ajaza bu fekkee ne lott na ci jubal leen ci teg leen ci yoon kon day yu xaajir na gàddaay ilallahi jëm ci yàlla wa rasulihi ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa ilayna ak jëm ci ñun bàyyi bu fekkee muqaddam lott na ci jubal ay taalibeem ci melokaan yi yooyu na daw moom gàddaay jëm ci yàlla jëm ci yonentam jëm ci man bàyyi muqaddam ak taalibe kum ci doon boo lottee ci yu mel nii rek gis ay nit yu nekk seen ndëngte munoo fexe ba jubal leen bul fexe ci dëkkoo jaxasoo ak ñoom dawal dem ci yàlla daw ci yonentam ñëw ci man bàyyi fa wallahi maa ngi waat ci yàlla ne maa awqafa sayra ulaika taxaw loowul doxub ñooña xata rajao ba ñuy dellu ila ta'annusi ba jëm ci wéttaloo bil xawaadis ci xew-xew yi dara delloowu leen taxawal seeni dox bañ doon dox jëm ci yàlla dem di wéttalekoo yi nga xam ne yu feeñ yu ndaw yi nga xam ne melokaanu àddina rek la ñu dem ba gis ko yaakaar ne mooy dëgg fekk duul dëgg mu ne dara yóbbewut leen loola ila tuulu ahdihim bina ndare gëjee bu ñu gëjee ak man bàyyi nee na gëjee bu taalibe yi gëjee moom day faral di waral taalibe yi gis leneen lu dul yàlla te lu dul yàlla mosul nekk waaye gëjanteeg sëriñ dana tax xol commence ba borom toog ne ndax lu nekkul moo nekk te nekk ci lu nekkul mooy dayo tardement loolu kenn ku nekk ci yéen yaakaar naa bu seetee boppam dina am lu ci dund gëjanteeg ak sëriñ bi dafay jur lu mel noonu fa man xadara képp ku teew maana ànd ak ñun bàyyi ci kathirin min al awqaat lépp ci waxtu mi yan saa dana fàtte taama shahawaat yi cafkaay bànneex yi koo xam ne miin na taxoo suñu jataay dana dem ba fàtte li nga xam ne mooy cafkaay bànneex yii ya ñuy xool yaakaar ne bànneexan ca ya ñuy déglu yaakaar ne bànneex ca ya ñuy jéem a yóotu ci mbiru àddina yu ñàkk solo yi la ñuy foog ne ndax bànneexe nga ca ñay gis ca loola bànneex ba tax mu leen di fàttaloo yàlla dara waralu ko ci ñoom lu ñu gëjee bu ñu gëjee man bàyyi waaye ñi nga xam ne ñoo taxoog man li ëpp ci seen waxtu ñu nekk koog man ñoom dañuy fàtte tax li nga xam ne mooy bànneexu yu sew yi ñuy wax fa innahunna subaanan am na ci ñun ay xale yu góor yoo xam ne sigaaran yu ndaw lañu xat na ku fàtte nañu taama shahawaat yi bànneexu daf kay bànneex yi dem nañ ba fàtte ko te ay xale yu ndaw lañu xatta inna minhum ba am na ci ñoom tax ñoo xam ne man ñoo xam ne yan saa fàtte na zawjatahu jabaram wala xatta inna minhum am na ci ñoom tax man koo xam ne yan saa fàtte na zawjatahu jabaram wala yaatiha du ñëw joteeg jabaram illa bil izni ndare ndigal lu yàlla digal ci moom ne rek war na am kenn warul ak sa jabar fàtte ko complètement ba dootoo joteeg moom mu yëg ne kon ndigal a ngi war na ko def rek mu def ko wal ikraahi ànd ak def ba sax daf koy sibaale illa bil izni ndare ci ndigal wal ikraahi ànd ak sax dañ ko ciy forcé dañ koy digal demal ci sa jabar ba forcé ko demal ci sa jabar mu dog a dem di jotee jabar ji waaye bànneex dootu ko fekk ci lenn ci li ko nit ñi yóbbu ndax bànneex ba muy dund ci yàlla moo koy fàtte moom boo dem xeetu bànneex yi noonu bàyyi ne ñi nekk ak man am na ci koo xam ne dem na sax bu dund loolu kon ba léegi taalibe yaa ngi dund loolu xaakata naka nii talaamidat yi samay taalibe ñeneen war a mel wal xëyru ku dul ku mel nii nag laa bokk ci samay taalibe fala budda du ñàkk mukk min arujuu ila allahi dellu ci yàlla bi tawbati ci tuub dellu leen ci yàlla kon ñu dégg ne lettre bi daf ci doon yedd ay nit yeddaange yoo xam ne métti na lool moo tax mu ubbee woon ko lee mu ko ubbee kon nag du ñàkk mukk ci ku bëgg lu baax muy delluwaat tuub jëm ci yàlla tuub nag buñ ko waxee
mooy bàyyi lépp loo nekkoon ci loo war a nekk dem ci yàlla mi nga xam ne ci moom rek nga war a jublu wal imtisaali ak roy wal ijtinaabi ak teet roy lan lépp lu ñu digle wal ijtinaabi ak daw lépp lu ñu tere wal zuhdi ànd ak dëddu àddina léppam wal waraay ànd ak toroxlu su mat sëkk ci péyu yàlla wa taalumi ànd ak jamono bu nekk nag di xam lu dëgg qaala wax na taala yàlla mu koy mi li wëlliyil awliyaa yi mu wax waxam jooju ki nga xam ne mooy wëlli yuy wëlli yi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent mooy wëlli yu wëlli yi wa qul rabbi zidni ilman wa qul waxal yow muhammad ne rabbi yow suma borom zidni ilman na nga may dolli ndax waxoon na leen ci gannaaw na takkoo ak dëddu àddina na takkoo toroxlu na takkoo ak xamlu kon nag bu kenn foog ci yéen ne dajal na lépp luy xam-xam ba du si soxla ndollan fu ngeen toll rek bëgg leen ndollan ndax yàlla wax yonent bi na ko wax ma dolli la te xamal na ko lépp falazi ka nga xam ne falazi la nga xam ne yelliiku dana méngoo bil muridi ci taalibe mu mel ko ala yàqi ko bu mu taxaw sëyruhoo doxam bi muy dox ci yàlla bu mu taxaw mukk xataa ida laxiqa ba nga xam ne sax bu fekkee ne jot na bii ci man na dox rek bu mu taxaw mukk ba nga xam ne sax bu fekkee dox na ba jot ma man bàyyi wa askala ba lënt alee ci man xaaluhu mbiram ba nga xam ne sax melokaanam léegi lënt na ma man dem na ba jot ma man bàyyi fi ma toll ci yàlla ba romb ma ba bëgg ma romb moom booba sax bu boobaa nee na yarxalu na laxasaay la cheikhin dem ci sëriñ aala boo xam ne moo gën a kowe min ni ci man maqaama na dem ci sëriñ bu ma ëpp maqaama taalibe bu dem ba jot na dem ci ba jot na ba nga xam ne mbiram lënt na ma mënatuma ko yokk fenn ci yàlla na dem sax ci sëriñ bu ma ëpp xam-xam sëriñ bu ma ëpp maqaama waaye bu mu taxaw kon nga déggee ci rek kenn warul taxaw kan mooy ku mën a jot dootu ko xam-xam dootu ko maqaama bu ñu taxaw ni ñu dox waalamu xam leen rahimakumullah yal na yàlla yërëm leen ne anna kathiran naka lu bari minal muddaina ci ñi nga xam ne dañuy woote di askane ci seen bopp lu ca nekkul saddan naasa ne gaar nañ nit ñi an sabilillahi ci yoonu yàlla baare nañ yoonu yàlla bi àddamil istiqaamati ngir ñàkk a jub dañu ñàkk a jub lu bari ci nit ñi woote ci seen bopp ay maqaama dañoo baare yoonu yàlla baare nit ñi ba bu ñu dem ci yoonu yàlla wa man intasaba képp koo xam ne kii dafa askanu ilallahi jëm ci yàlla wasaara ta mu dox yasuddu wasaara ta mu mujj yasuddu di tëdd di fatt an sabilihi ci yoonu yàlla faqad baaraza léewtoona allah yàlla bil muharabati ci xareek moom koo xam ne kii dafay askane boppam ci yenn maqaama di dem ba di woote loo xam ne dafay mujj di fatt yoonu yàlla bi nit ñi doon jaaree jëm ci yàlla di gaar nit ñi ba dootuñ mën a tegu ci yoon bu ñu mën a yeggee ci yàlla mu ne na xam ne mu ngay léewtoo ak yàlla ci xare yàllaa ngi xare moom moo pare xare yàllaa ngi xare moom na xam loolu wasaara dina mujj kon moom moomu bi hay di ahlil inkaari bokk ci kuréelub ñooñ weddi ñi al asfiya yi ñu taxe wadi ñi nga xam ne dañoo nekk di féttéerlu ci seen melokaan yu ñaaw yooye koo xam ne ci lii la nekk rek dafay mujj bokk ci mbooloom ñooñu li kaw ni yii lu tax nag mbokk ci mbooloo mu ma ak nekk ci alkande jooje mu ne mooy li kaw nii ngir ak nekk bu mu nekk sababan di sabab li daalika ca loola mooy lan yàlla dafa amal nit ñi ngir nit ñi yegg ci moom kon ku taxaw pour gaar nit ñi bu ñu yegg ci yàlla rek loolu mooy li ko yóbbu mu bokk ci kuréel ga nga xam ne ñoom ñëpp ñu alatu lañu ñu taxawal di lañu wala budd
du ñàkk mukk lëkkum ci yéen wala budda lëkkum du ñàkk mukk yéen ngeen nekk minal xuduri maana ngeen di teew fi ñun li nekk te warul dañ mukk ci yéen mooy di leen nekk di leen teew ci ñun di leen teew fi ci ñun bàyyi fi kasiirin minal awqaati lépp ci seen waxtu yi di leen ko teew toog ak ñun li tàqudu anna ngeen jëlee ci ñun adaaba sulooki teg gii ni sulóok ndax ngeen di jëlee ci ñun bàyyi teg gii ni sulóok ndax sulóok waxoon nañ ko ca gannaaw dafa am ay melokaan yooyu nag ku bëgg a jël yooye melokaan teg gi yéen ca war yépp da ngay faral di teew ci suñu jotaay ñun bàyyi kama axadtum ni ki ngeen jëlee xaqaayiqal jëf bi xaqaayiqu jëf bi ni ngeen xamee ci ñun bàyyi lii xaqaayiqu jëf bi bu leen mën a may ngeen jógee ci nekk bu ngeen nekkoon réere yàlla ba dugg ci pay yàlla janoog yàlla ni ngeen fa amee nu nit ngeen di teewee ci suñu jotaay ndax ngeen mën a am teg yi nu suróom wa man faala dalika ku def loolu faqad faasa texe na fawzan ak texe azima bu mag taxoo su ñun jamono bu nekk di bari toog ak ñun su ko def daal texe na texe bu mag wala budda lakum du ñàkk ci yéen mukk min taxyiril munakib ngeen soppi yu ñaaw yi allati yi nga xam ne taqaxo fil ixwaani ci yéen ñan yéen muqaddam yi bu ngeen toll li war ci yéen daal mooy ngeen fexe di soppi yu ñaaw yi nga xam ne mu ngi dal mbokk yi bil yëddi ci seen loxo ñu koy yëg walitaani ak ci seen làmmeñ ñu koy wax wal xal bi ak ci xol wala boog ci yéen muqaddam yi ngeen soppi loola ci taalib yooyu bil yëddi ci loxo walitaani ak làmmeñ wal xal bi ak ci xol kamaatin ci gis ci yéen bu dëppwul ak melokaanu sharia melokaan bu rafet bi yàlla bëgg na fexe ba soppi loola ci loxoom lëm ca mën na ko dindi ak loxo lum ca mënul a dindeeg loxo na ko dindeeg wax lum ci mënul dindeeg wax it na fexe moom xolam bàyyi lu bon loola ba moom mu teg ca wecc ni mu ñëwee ci xadis yonent sallallahu alayhi wa sallam kon wala budda liman yuridu l intifaa bi hifzi ma yasduru minna min al wasaya nazman wa nasran li war mooy képp koo xam ne kii bëgg na jëriñu na wëttu li nga xam ne mu ngi jógee fi ñun bàyyi ci ay ndénkaane yoo xam ne ndénkaane la yuñ def nazman muy wëy wa nasran ak muy budul wëy bàyyi wax na lu bare lenn ca wax ya ay wëy la ko def lenn ca wax ya du wëy ay nasr la nasr mooy lu dul wëy lu mel ni téere bii nasr la kon ku bëgg a jëriñu daal dina taxoo di jël suñuy ndénkaane yu ñuy dénkaane ci wëy yeeg lu dul wëy ni ki ñu toogee ci jotaay bii di jàng waxam yi wa hadihi l barawa bii lettre hifzuha wëttu ko waajibun li wóor la li fi muridi ci bépp taalibe lettre bii mokkal ko wëttu ko denc ko jamono bu nekk nga yore ko ne taalibe bu nekk rek lu war na ci yow wa kullu man waqafa alayha képp koo xam ne kii taxaw na ci bii lettre maanaam jot na lettre bi fal yuntixha na ko copier na ci def benn copie wa yulazimuha mu takkoo copie bi wa yaqra'aha mu jàng ko kulla yawmin bépp bis mu jàng bés bu nekk rek mu jàngaat wa aqimu salaata na ngeen di taxawal julli wa aatu zakata na ngeen di joxe azaka wa suumu ramadaana na ngeen di woor weeru koor wa xajjul bayt na ngeen di aji néegub yàlla bi man istataa ci képp koo xam ne mën na ilayhi ba yéegu ci néegub yàlla ba sabilan ci yoon wu ànd ak wér gu yaram ak yóbbal bu doy ku ko ci mën rek na nga ko def wa tasaddaqu na ngeen di saraxe bil maali ci alal li wajhillaahi ngir yàlla taala ko wenn na ngeen di joxe alal itam seen alal yi na ngeen ci génnee di joxe sarax te yàlla tax
fa fi xadisi muslimin ñëw na ci xadis boo xam ne téere muslim moo ko génnee kitaabu muslim an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ak tuhuru laab chatrul imaan yi mooy genn wàllu ngëm laab mooy genn wàllu ngëm walhamdulillahi baatu alhamdulillahi tamlaul misaana mooy lii fees mbooleem bastil yi mbooleem peesewaay yi alhamdulillahi mooy li ko fees te bastil yi peese nag boo ko feesee jamono lépp barab lépp bastil la guddee ko cëg lépp bastil la kon alhamdulillahi mooy lii fees mbooleem peesewaay yi loolu hadis la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax te muslim génnee ko bokk na ci hadis bi ba tey itam wa subhanallahi baatub subhanallahi walhamdulillahi ak baatub alhamdulillahi tamla aani danañu fees wala boog tamla u dana fees benn baat bi rek tamla aani danañu fees ñoom ñaar aw tamla u wala dana fees moom benn baat bi maa bayna samaawaati li nekk ci diggante asamaan wala ard ak suuf baatub subhanallahi walhamdulillah fees na diggante asamaan ak suuf te loolu ñu xam nañu xadis boobu lu muy jinji wasalaatu julli nuurun leer la wa sabru muñ ziyaun ba tey leer la kon nuuru leer lay tekki ziyaau ba tey leer lay tekki alquran nee na jaala shamsa diyaan wal qamara nuuran nuur ak ziyaau lu ci nekk leer la waaye leer yi dañ dul benn kon salaatu julli nuurun leer la wa sabru muñ ziyaa u ba tey leer la du diyaa wal quraanu alquran hujjatun laka lay la ci yow alquran kenn ku nekk lay la ci yow aw alayka wala mu nekk lay boo xam ne daf lay wax alquran bàyyiwul dara lu ñu mën a jaaree la ba am li nga xam ne mooy li yàlla bëgg ci ñun benn mu nekk di loo xam ne dañ koy woomloo mu jubal ñu wala boog mu nekk loo xam ne dafay attewoo suñ ko kon bu ñu waxee hujjatun laka mooy lay la nekkal la nga mën ci jubee leer la nekkal la nga mën ci leer looyee bu ñu waxee alayka nag mooy kon